auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bañ sante borom bi subhaanahu wa taala julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu dikk àndaat ak yéen naafil guddi weeru koor gi waaye mbokk yi xadiisu tey bi di wax si ngeneelu jàng alquran karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp ku jàng benn araf ci alquranul karim danañ si fay benn yool waaye benn boobu des na ko ful ba muy fukk mu ne alif laam miim nekkul ne moom mooy araf waaye ku jàng alif laam miim na nga xam ne alif ba benn araf la laam ba benn araf la miim ba benn araf la kon soo jàngee alif laam miim dafa mel ni am nga fanweeri xasanaat yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu ko jagle si biir alquran karim kon mbokk yi tey di guddig ñaar fukkeel ak ñeent ku si julli juróom benn rakaa bu ci nekk faatiha benn yoon ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon dina tàbbi aljante deesu ko xisaab wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin wa kabbilan kulla ma nahnu wa naqsiduhu wa hablana kulla ma naqtaar yàlla